ak jàmm ñu ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyandoo yéenekaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu pexe yi nga xam ne coalition Yewwi Askan Wi ñoo ngi koy nas di ko pexeel Amadou Ba ak gouvernement bu Sénégal pexe yooyee nag bu sottee caf xëm lambay ñaaw yéenekaay gi nee na motion de censure bi nga xam ne coalition Yewwi Askan Wi tegoon nañu ko ci taabalu njiitul Assemblée nationale tey ji la ñu koy daal di voté motion de censure bi maanaam dañuy voté nag ñi nga xam ne ànd nañu ci motion de censure bi bu dee ñoom ñoo ëpp gouvernement bi dafay daal di démissionné loole nag constitution bu Sénégal moo leen ko mayee article 86 alinéa 5 yéenekaay gi nee na coalition Yewwi Askan Wi ñoo ngi teg pression bu mat sëkk ci ñi nga xam ne ñooy gouvernement bi yéenekaay gi nag nee na bu ñu waxantee dëgg ñi nga xam ne ñooy waa coalition Yewwi Askan Wi maanaam dinañu am ay jafe-jafe yu mat sëkk ngir nag motion de censure bi daal di jàll ndax nag am nañu ñaari député Yewwi Askan Wi yoo xam ne jamono ji teg nañu leen loxo yéenekaay gi de la témoin xëy sampab la jam nee na motion de censure bi est-ce que ñi nga xam ne ñooy waa coalition Wallu Sénégal est-ce que du ñoom ñoo bëgg a sauver ki nga xam ne mooy Amadou Ba yéenekaay gi di Walf Fadjri nee na mbir moomee dafa leer ndax ñi nga xam ne ñooy waa coalition Yewwi Askan Wi change yi nga xam ne am nañu ko ngir nag motion de censure bi daal di jàll gouvernement bi daal di nërmelu loolee lu tuuti la yéenekaay gi di enquête nee na nag ñàkk booloo gi nga xam ne moo am ci biir opposition bi lu leen dal moo leen ko teg moo tax motion de censure bi maanaam jàll moom boo muy tulee du ko def de yéenekaay gi di Direct News nee na nag lu toll ci juróom benn motion de censure moo nekk nii ci histoire politique bu Sénégal waaye nag ñi nga xam ne ñooy waa PDS nee ma waa coalition Wallu Sénégal ñoom nag nee nañu ànduñu ci motion de censure bi ndax nag dañu leen see boolewula maanaam boole wuñu leen ci mbir mi impliqué wuñu leen si te nag dañu leen see waroon a impliqué loolee moo tax waa parti démocratique sénégalais ñoom nee nañu duñu voté li nga xam ne mooy motion de censure bi ndax nag si mujjantal gi sax lañu leen ko yëgal te nag loolee manque de respect la jamono ji Amadou Ba bu ko neexee mu jubilé yéenekaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu journaliste d'investigation bii di Pape Alé Niang niki démb daat nañu koy may liberté provisoire maanaam ab bàyyib néegani ko ba tey ci biir yéenekaay gi di Rewmi Quotidien niki démb coalition Yewwi Askan Wi ñoom Ousmane Sonko Khalifa Ababacar Sall ak Déthié Fall doon nañu janoo ak taskatu xabaar yi Ousmane Sonko nee na Macky Sall jamono ji dafa bëgg manipuler li nga xam ne mooy justice bi ngir nag teg Barthélémy Dias ay daan ngir nag nangu li nga xam ne mooy mairie bu Ndakaaru ci ay loxoom waaye tamit nangu député bi nga xam ne département bu Dakar ñoo ko jox waaye nag loolee dañ si alerté waa réew mi ak waa bitim réew ndax nag duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg Ousmane Sonko nee na ci nguuru Macky Sall lu ëpp fanweeri nit yoo xam ne rey nañu leen ci lu jëm ci wàllum politique waaye nag manifestation yi nga xam ne moom lañ fi doon amal léegi tey ñu commencé waat ko ak concert de casserole yi yéen kay gi di l'info moom njiitul Pastef nee na Macky Sall mi xamul yee la il faut que ñu jàmmarloo ak moom dem ba sa ci pandaw ka ndax Macky Sall violence bu mat sëkk moom la ñuy teg te nag loolee mënatuñu ko nangoo yéen kay gi di Sud Quotidien Khalifa Ababacar Sall moom nag ñaawlu na bu baax a baax ñaari député yi nga xamante ni teg nañu leen loxo moom Khalifa Ababacar Sall mi nga xam ne moo fi nekkoon ay jamono maire bu Ndakaaru moom nag daat nay alerté nee na jamono ji fi nga xam ne fi le Sénégal jëm baaxul lii xañ ci réew mi neexul yéen kay gi di 24 heures moom njiitul Pastef di Ousmane Sonko daat nay wax ne Macky Sall nag jamono ji haute trahison la def ci réew mi ndax nag Macky Sall bi mu jotee ci li nga xam ne mooy rapport interne bu gendarmerie dafa waroon a wax procureur mbir mi teg leen ko ci suufa waaye nag lu jëm ci wàllum ñetteelu mandat bi nga xam ne Macky Sall ma ngi ciy wax loole nag provocation la te nag Macky Sall bu ñu waxantee dëgg maanaam yàq na deru Sénégal image bu Sénégal Macky Sall yàq na ko ci bitim réew yéene kaay gi de Le Quotidien yor nee na nag lu jëm ci mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr réquisition bi nga xam ne division cybercriminalité def nañ ko ci lu jëm ci wàllum téléphone yi loole nag firndeel na ne Mamour Diallo moo nekk ci biir complot bi yéene kaay gi di Évidence nee na audio yi nga xam ne Adji Sarr wax na ko audio yooye nag maanaam bu génnee réew mi toj ma ne la audio la yoo xamante ni maara day tale dina andi jafe-jafe yu rëy ma ne la ci régime mu Macky Sall bi yéene kaay gi de La Tribune nee na élection présidentielle 2024 ñi nga xam ne ñooy opposition bi dañoo war a joxonte loxo booloo ci seen biir ngir nag mën a jàmmarloo ak Macky Sall bàyyi fi nag maanaam gengante bi nga xam ne moom la ñu nekkee ak nag lu jëm ci wàllum calcul politique yi loolee opposition bi ñoom ñoo ko war a teg ci suuf élection présidentielle 2024 daa di booloo mën a jàmmarloo ak Macky Sall yéen a kaay gi di Rewmi Quotidien nee na jafe-jafe amatina ci lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram gi ndax nag mbootaay gi nga xam ne moo ëmb syndicat yi yëngatu ci wàllu wér-gi-yaram gi nee na fédération des syndicats de la santé ñoom nag dinañu amal grève ñaari fan ngir nag jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund yéen a kaay gi du L'Observateur daa di xëy ñëw ci trafic passeport de service yi nga xam ne dig nag daat nay kalaate li nga xam ne mooy mafia bi am na lu toll ci juróom-ñaar ñoo xam ne teg nañu leen loxo waaye nag benn jigéen boo xam ne juriste la nekk sa ASEPEX moom ci boppam mooy cerveau bi maanaam mooy nday mbir liggéey yéen kaay gi di Rewmi Quotidien nee na li nga xam ne moo am ci réew mi doy na waar Birahim Seck bu Forum Civil moom nag nee na jamono ji jot na sëkk Macky Sall daal di réagir Macky Sall munta ñàkk a wax Macky Sall munta ñàkk a wax ci rapport Cour des comptes bi nga xamante ni mën nañu ko jàppe massacre financier maanaam ni nga xam ne moom la ñu saax-saaxee alalu réew mi ci nag rapport bi Cour des comptes génnee loolee Macky Sall mënu see ñàkk a wax jamono ji nga xamante ni nag ci jamonoy coronavirus bi jamono ji ñuy torturer askanu Sénégal ci mbedd mi
di leen di toroxal ci mbedd mi ak nag di leen di confiner mën na la confinement bi mel ni tulleeg ma le waaye stress bi nga xam ne askanu Sénégal ñoo ngi ko doon dund ci coronavirus bi ak jamono joojee ndek ay agent de l'État ñoom ñoo ngi koy sàcc ñoo ngi koy détourné impunité bi nga xam ne moo am ci réew mi dafa doy sëkk wax Ibrahima Seck la du suñuy kàddu dañuy nettale moo tax jamono ji Macky Sall munta ñàkk réagir Macky nag lii moo am Macky nag day réagir munta réagir ñu jàpp ne complice la ci mbir mi yéene kaay gi di Libération xëy di ñu xibaar naan ñu en tout cas agence pour la gestion du patrimoine bâti de l'État ñoom manque nañ lu toll ci fukk ak juróom ñaar ci ay milliards ci fonds Covid-19 bi yéene kaay gi de la Témoin nee na ministère développement communautaire bi nga xam ne jamono joojee Mansour Faye moo ko jiite woon ñoom nag tuumal nañ leen ci lu jëm ci wàllum surfacturation yoo xamante ni mbir ma doy na waar lool waaye ñenn nag du waa ministère industrie mën na la gis nga ñoom am na benn marché masque boo xam ne la ca xew Mamadou Niangom mi nga xam ne moo nekk daas bu ministère des sports moom tim tudd nañ ko ci mbir mi yéen kaay gi de la Quotidien yor nee na fonds Covid-19 bi lu ëpp benn milliard la ministère de la communication dépensé te andiwu ci benn justification mën na la jamonoy Ablaye Diop ministère de la communication ëpp na benn milliard jël na ko def ci dépense laaj nañ ko na ko yow fan ak fan moom nga dépensé waaye ba léegi amul benn firnde boo xam ne Abdoulaye Diop andi na ko ci mbir moomee yéen kaay gi de Stades xëy dañu xibaar naan ñu coupe du monde bi France ni ki démb daan na éliminé ñi nga xam ne ñooy waa Maroc jamono ji nag final bi diggante France la ak Argentine